na barab yoo xam ne moom xam naa ne romb ko dong wuur yàlla xam na ko ay nit ñoo xam ne fi soluñu dara na leen seen lay jure woon ay waxambaane ay góor ak jigéen suñu loolu araam na yàlla xam na ko loolu wóoru sax takat duñ ko yëg paccax ci ndox te kenn sulu dara du góor du jigéen bu fekkee tubaab bee yaree noonu ne tubaab bi li mu yër baaxut bu fekkee tubaab bee yaree noonu ab yaram baaxut nit day am kersa xoolal maam Moussa aw nitam dañ daan sangu fi barab kenn du sol dara moom day dem ca fële ngir bañ ñu gis daraam wute lool ak suñ jamono ji nga xam ne bu tàngooree jamono tàngoor rek naa lañ ko def jamono tàngoor yéen tàngoor yi xanaa xamu leen ne sawara la ñuy upp xanaa xamu leen ne sawaraw yàlla wala ñuy upp moo tax mu tàngoor wi am ngeen bëgg a féexloo ci tàngoor wi ca géej ga vacances yii bu amee dégg naa wóoru ma nag waaye dégg naa ñu bari foofa la ñuy dajaloo dafa teg su tànk de bu fa xand de boo la àddina jaral loolu laa la wax ni bu fa jaar ci kaw suus bu fa jaar waaw teg bët gi ngay teg bët jigéen ju la araam rek dafa mën a yàq sa xol bi lay yàq yéen a ko yéen a xeeb loolu de waaye loolu day yàq xol jigéen ju raflewu nga jàkkaarloo moom day yàq xol da koy yàq lakk sa danaa moo bi lay def du doxati gis nga léeg-léeg nga xëy ba nga doo mën a jàng alxuraan wala nga xëy ba ngoon daanaka yu baax yi doo ko mën a def fekk sa xol bi mooy lakk ak nit day góorgóorlu ci yi nga xam ne day lakk xolam mu di ko moytu yi nga xam ne dañ koy jox leer mu di ca góorgóorlu bu loolu amee rek insha allahu taala nga nekk ci guddi nekk ci bëccëg nekk ci guddi yàlla dafa bari kóllëre bu faatu ñëw ca loola la lay fekk baraana ku dee fekk ba muy dee ca lam nekk ca la neewoon avant muy faatu waaye képp ku sàggane sa dund gi maa ngi leen koy wax di ko waxaat képp ku sàggane sa dund gi bis dana ñëw nga xam ne dund ko woon a sàggane ñun li nu yàlla sama borom jox muy ak dund lu rëy la moo tax kilifa gu baax waxoon na ko mu ne yéen ñi nga xam ne ngeen a nekk ci ay barab yu ñuy jàngi alxuraan tawfiix am ngeen ko bu baax a baax